salaamaaleykum adduna bi salaamaaleykum suñ mbokku jullit yi suñ mbokku chrétien yi ñu ngi siyaar xalif général des mourides mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak kilifa diine yëpp waaw di nuyu bu baax sunu buntu si Serigne Touba di sunu wasila sëñ Mouhamadou Lamine Gueye yarwaay mu yàgg fi lool te ànd ak wér di nuyu bu baax sunu jëwriñ Alhassane Sow waaw mu jàllale nuyu bi yëpp si mbokku taalibe yëpp di nuyu bu baax aussi tam sama ñaari waajur di nuyu bu baax sama maam ak sunu mbokk yëpp ak dëkkandoo yeeg ñëpp ak ñëpp ñoo xamante ni ñu ngi si groupe Bamba Traiteur bi équipe bi daal ñu ngi leen di siyaar di leen jox seen wàccuwaay di leen béggee di béggee ñëpp di la nuyu bu baax jërëjëf waa Bamba nag moom as ndongo la boo xamante ne ba ñu nekkee tout tànk daal la ñu xërtal si daara ji ñu nekk si équipe cuisine bi di ko wéyal fekk si suñuy mbokku taalibe suñuy magum ñu xërtal ñu si wan ñu yoon bi daal ñu yàgg see nekk bëgg ko lool sax ba di ko wéyal comme nu mu si doxee comme nu ñu ko bëggee daal ñoom ñoo si gën a xërtal ci loolu mais d'autant plus que ni ñun ñi ngi woon ci loolu mais teewul tamit ñi ngi woon ci wàllum nasaraan gi di si jàng ndax boo xoolee am naa sama bac en 2013 jaar naa aussi université ma am sama licence en 2016 en prothèse dentaire mais en même temps dama doon defaale formation cuisine bi léegi en 2016 la amandoo ñaari diplôme yëpp à la fois léegi j'avais deux choix mën naa liggéey fee di liggéey fii léegi dama doon liggéey comme wàllum prothèse bi si benn labo bu nekk Pikine labo dentiste Bala Fall léegi dama doon liggéey foofu les week-ends ma nekk di liggéey si traiteur bi daal léegi si wàllum corona bi nag ba mu jotee sama maam ne ma wóorul comme t'as pas les moyens yoo xamante ne war mën a jël taxi toujours di dem ak ñëw clando yi wala bus ngay dugg mieux vaut daal comme feebar bi ñëw na te bu fi ñëwee daal comme bu fekkee que ni kër gi am na ay mag te boo ko fi indee du yow doo ngay gàllankoor mais da ngay gàllankoor ñëpp mieux vaut su ma sañoon daal na nga toog ba mbas mi jàll daal nga commencé xëy si laa ñëw nag marché di ñëw ba nii ma pose nag lale di yëngu ci lii noonu la fa demee. bon si boo xoolee tout début est difficile vu que ni dañoo nekk ay ndaw nag waaw. nekk ci famille boo xamante ne da nga juddu fekk sa yaay amin bi demewul noonu papa ji tamit demewul noonu mais taxul ñoom it ñu ñàkk jom ndax sama yaay fajar lay xëy dem jaayi marché sama papa taximan la day xëy fajar dem liggéeyi mais ñu nekk ay ndaw daara ji aussi tamit di ñu xërtal ci liggéey bi bon yokku ñu jom ndax màggal dañuy ñëw ñu jëwriñ di ñu soññ pour ñu war a mën a joxe te loolu booy toog doo ko mën te murid moom bëgg na lu baax xam na lu baax léegi nag loolu moo ñu gën a poussé nag ñu gën a yokk jom yokku fit si bien que ni am na ñu la war a mën a jàppale bëgg nañ ko mais dañu seen loxo moo du jote seen ginnaaw léegi nag te ñu nekk ay ndaw nekk góor bon foog ñu dugg ñàkkante ko ak ñëpp. waa bon vie professionnelle vu que ni bon wàllum traiteur bi boo xoolee daanaka togg jigéen ñi fii Sénégal la ñu yaakaar ne ñoom ñoo ko war a mën a def mais man dama jàpp ni c'est un métier noble ndax boo xoolee ñun màggal gi dañu ko tàmm mooy di togg ba pare génne sunu alal ba pare di jox jaamu yàlla yi ñuy xewalu man boog dama siy am mbégte ndax boo xoolee daara ji moo ñu si nàmpatal xërtal ñu si ba boo xoolee ñun ñi dañu même en dehors de traiteur bi fu mu tàmbalee sax si janvier bi laa ko commencé yàggul ndax 2008 la ñu bokk si daara ji nekk ay ndaw ñu boole ñu si équipe cuisine bi du ma ne sax dama def formation bi moo tax ma mën lii mais don la woon dama ko mën auparavant formation bi dama ko def juste avoir diplôme bi tout simplement mais chaque année dañuy nekk ci waañ bi di ko doxale comme ni mu ko bëggee ma constaté que ni ñun murit chaque màggal dañuy ñëw di innover di indi lu bees di lii te loo xoolee daanaka traiteur yi lu ñuy def dàquñu ñu ko
te si bien que ne aw moon diplôme bi mais dañoo dem ba mbokk taalibe képp ku si xewle muy ngénte di mariage muy bànneex ak naqar ak yëpp dañ naan Bamba kaay nga yoreel ñu suñu bés. te bés bu ma toggee wallahi lazim dañuy wëlbatiku ne kan moo ko togg du ñu yaakaar ne sax góor moo ko togg. kon loolu muy bëgg gi ñu si bu ñu ko bëgg ak anam yu ñu koy defee te xam lu baax xam fu ñu koy wutee di gëstu nag moo ñu ko may mais nekkul diplôme bi sax. léegi de fur et à mesure ñu toog nag benn jour toog mooy benn mbokk taalibe bu am café Yarwaay bu nekk ci koñ ba Sidi Noreyni ñu ko nuyu au passage ñu toog léegi gars yi di ma si soññee nag naan ma pourquoi pas nga créer entreprise ak yooyu ma toog 2 jours di ko xalaat sama kër ndax maa ngi doon xalaat tur bu ma ko war a tuddee maa ngi naan Yarwaay comme moom def na café gi may xalaat yu bëri yoo xamante ni ñu toog ba si ak benn mbokk taalibe ne ma pourquoi pas nga def ko tuddee ko Bamba Traiteur ndax Bamba la ñu bëri xamee ak yooyu ma ne waa ma créé logo bi rek envoyé ko benn mbokk taalibe ne ko xoolal moom mu jël def ko statut xam murid dañuy sot ñëpp jël def ko seen statut noonu la lawee j'ai pas mal de contacts yoo xamante ne si foofu la jógee si la affaire yi commencé nii ba nii mais defuma ko mosuma woon xalaat ni sax que nii dinaa ko liggéey daal mais si la tàmbalee noonu lépp nag si mbokk taalibe yi la jaar kon nag ñoom lépp ñoom la lépp luñ si amee tamit di ñaan bokk ko ak ñoom ndax fa la tàmbale ñoom ma yokk fit courage ak lépp. waa ñu ngi koy xalaat mais ñun ñi di wax sax ñun ay ndaw lañ 30 ans sax amaguma ko te eggaguma fa mais yaakaar naa ne sama jom ak fulla ak fayda ak ngor moo ma yóbbu fii ak doylu surtout ndax yaakaar naa ne liggéey boo jiitalee xaalis doo dem te wallahi nazim nit da lay embauché wala bëgg nga defaral ko mu jox la njëgu 100 francs xam nga bu fekkee da nga si jiital xaalis rek njëgu fukki dërëm nga koy def les da nga def sa poche mais man début bi pour bëgg visibilité ak bëgg ku la xam moo tax 100 francs yi dama ko siy def ba yokk sama yeneen fukki dërëm ndax bëgg am fu ma egg ak bëgg tout simplement am ñoo xamante ne bëgg naa leen téye si sama loxo ndax macha allah ñu jotoo liggéeyal am na ay kilifa yoo xamante ne jot nañu liggéeyal ak ñoom. mais te buñ si jógee si lañ ma booleeg yeneen contact yoo xamante ne noonu la fa demee ba si xew bi passé j'ai pas mal de contacts yoo xamante ne jëlee naa ko te loolu moo newoon sama choix sama souhait si boppam. bon si nu ma ko gisee daal ici y a pas de sous-métier ndax man mii di wax yor naa sama licence en prothèse dentaire ci boppam mais bu ma wëlbatikoo di def lii juste que ni bëgg tedd teral samay waajur moo tax. ndax bu doon fee rek toog fa maa ngi doon def stage et tout commencé ñi ma doon bëgg di embaucher ak yooyu mais vu que ni fii nii même bu dee 100 francs aussi tamit maa ngi siy gis sama bopp mais lu ma demoon ba boole may cumuler les deux du ma nelaw 7 jours di liggéey fii ba vendredi week-end tamit may prolonger fee may commencé di sentir fatigue si sama yaram mais dama yaakaar ni fii ne fee ne au fait maa ngi doon liggéey di si gis sama bopp mais dama yaakaar ni liggéey sa bopp dara gënu ko. day xaw a metti nag ndax d'une part damay dem comme commencé woon naa si yenn xew-xew yu ma doon am ci selon muy mbokk taalibe yi wala programme boo mënti am des fois bu dee mbokk taalibe yi garaawul bu dee sama dëkkandoo yi garaawul mais feneen fu ñi ñu lay xool ak ñu lay gisee dañ naan kan mooy togg góor am na un jour ñu dem fi xew ba Mbuur bañ demee borom xew bi dane kenn du nekk si waañ bi ku dul góor ñi man mi mu jël ak keneen ki fa nekk léegi ñeneen ñu fa new jigéen ñi dañoo mel ñu xawoon a gis seen bopp ne togg yi de du baax ndax góor moo fi nekk ak leneen te wallahi lazim bay añi pare dañ ne ma jaru ngay togg reer yi ndax añi neex na ba pare ñoom si boppam xew mi añ bi la ñu reeree ñu ne ma bul togg reer ndax yàq lay doon ci boppam moom lañ tàngalaat reer bi dama mujj waa ñu xëyaat ñu waan ma pour ma toggal leen yeneen togg ndax yaakaar naa ne affaire yi boo mënee sa li ngay def te jiitaloo alal ba pare gëm li ngay def yaakaar naa ni pour nga avancer dafay gaaw daal te métier bi aussi tamit du ma ne gisuma ci sama bopp mais tamit dama ko jàppee comme jaamu yàlla rek ndax vu que ni man maa ngi liggéey mais am na ñeneen ñoo xamante ne ñi ngi topp sama ginnaaw ba ci jeunes yi nga xam ne ñoo nekk ci serveurs yi ñii ñi ngi université ñoo bokkoon amphi ñenn ñi samay copain la ñu bokkaloon kii ñenn ñi ay mbokk taalibe lañ ñenn ñi ay raqu ay mbokk taalibe te yaakaar naa su ma si gisul woon sama bopp ñoom aussi gisuñu seen bopp du ñu ñëw ba di si jàpp.
bon ci wàllum épices yi ngeen doon wax boo xoolee effectivement am na jigéen yoo xamante ni pour ñu rosi def ay ceeb bu xonk ak yooyu dañuy utiliser ay café ak lu ne la ñuy utiliser dëkk bi doy waar goo xamante ne yaakaar naa ne loolu moo fi indi jàngoro yu bëri boo xoolee tension yeeg AVC yeeg yeneen ndax bouillon yu ñu utiliser moo tax mais man moom sama différence ak ñoom mooy que ni dinaa togg mu neex mais li ñu utiliser laa du utiliser ndax man ay épices laay utiliser épices naturelles yi ndax boo xoolee sama kër sama yaay ci boppam dafa def formation yooyu xam nga moom bàjjenu gox la day faral di def formation comme ni ñuy defee saabu ay ni ñuy saxalee ay naana ay façon yëpp man boo xoolee épices yëpp nag moom moo ma koy saxalal daal dama am ay table yoo xamante ne moom la ma saxalal si kaw terrasse bu ma en dehors de poivre laaj bi may utiliser ak kaani bi yeneen yëpp ay épices la épices yi nag mooy jox sama goût togg beneen goût boo xamante ne day différent ak togg yi ñu togg ci kër yi. ndax sama yaay bu demee marché tak bu ñëwee mook sama tante bi tante Sadio ñoom ñoo may xoolil yu bëri nag sama yaay jël walal ma defar yu ñu war def en temps ma xool ñoom bu ñu ma walalee defaral ma yu ñu may defar mën naa ko sax mais pour gagner plus de temps man si laay dem def yeneen achat yi mooy boo xoolee dama am kenn ko xamante ne moom la ma waa daara ji booleel ki ñu jaay nag yeeg xar yeeg yooyu màggal moom mooy livré nag bu dee nag la moom koy livré kër ga xar ba ci lépp ma dem sélecté ba jënd yu ma war a jënd comme ce soin yeeg pour wàllum orne yi daal léegi su ma xëyee 7 heures moom laay taal pour maximum 1 heure añi mën a dem te boo xoolee nag damay taalandoo añi ak reer yi ndax d'habitude añi ak reer yi ñooy demandoo te loolu daal laa si jublu ndax efficacité bi la nit ñi di soxla te doo bëgg a teg pression borom xew bi naan la fu añ bi toll wala leneen ak leneen te aussi tam bëgg naa lépp jaar yoon moo tax foog mu am temps bu doy pour mën a mettre à jour daal être à jour plutôt. bon lu may conseiller jeunes yi mooy que ni affaire yi moom fit la man mi di wax awma fit mais dañ maa yokk fit loolu nag moom bon ab cant la rek ndax yaakaar naa ne su doon sama yaay daf ma seetaan wala sama papa wala sunu waa kër wala mbokk taalibe yaakaar naa ne fi ma egg duma fa egg kon man ñoom laay delloo lépp moo tax ma ne ñoom tamit aussi tamit nañu takk seen fir rek te jéem man mii di wax wallahi lazim yaakaaru moo si woon sax que ni dinaa egg fi ma egg wala dinañ ma xamee nii ñu ma xamee te dans le futur aussi tam bëgg naa mu gën a yaatu ndax boo xoolee sama maam moo ma yar moo ma fayal école logement nourri ak lépp moo ma ko defaral daal ba pare ne ma carrément bala ngaa war a mën a dem di liggéey fenn te sama kër gi nekk fii ñëwal fii si ëtt bi nga fi toggee di def lépp ba ma mën a demal sama bopp léegi ci laa nekk nag ndax ba bay sa weewu tànk comme ni ñu koy waxee sama kër laay toggee laay defee lépp ba pare livrer ko client bi ko soxla léegi bëgg naa nag dans le futur ubbi fenn foo xamante ne siège bi lay doon ñu fay toggee di fa defee lépp équipe bi yëpp di fa daje mais doo tëb rek am li nga bëgg ndax bu doon ku nekk li nga bëgg rek am ko kon mu neex ndax man mi maa leen ko gën a bëgg fukki junni yoon mais amaguma les moyens ndax début bi metti na trop instant yi da ngay dem benn programme boo xamante ne da ngay liggéey ba pare 100 francs doo ko téye ndax damay jëlee lépp jëndaat ko ay matériel ndax au début dama doon loué te boo loué xaalis bi fa lay demaat léegi damay dem di liggéey def prêt en plus bokkaale ay natt tegg ko jënd lépp ay matériel ba léegi dinaa xewle ba pare matériel yëpp sama yos lay doon mais noonu ma dajale woon buut samay matériel noonu laa bëgg a dajale waate ba am fenn foo xamante ne fii këru Bamba traiteur lay doon léegi ñu fay liggéey dafa demee lépp dans le futur mu commencé neex mais actuellement mu métti na trop mais yàlla baax na man moom damay faral di insister sur l'hygiène surtout boo xamante ne carrément ci wàllum équipe bi nga xam ne ñooy nekk ci wàllum waañ bi pour désinfecter légumes yi bu fekkee même ba ci serveur yi aussi tamit nettoyage fruits yeeg yooyu noonu yëpp en plus ci gel yi aussi tamit dama ci insister ak ñu ñuy raxasee seen loxo yi buñ paree sol gants yi ak masque yeeg lépp ndax surtout jigéen ñi boo xoolee mais man moom dama am chance boo xamante ne serveuse yi ñu su bëri dañuy muuru nag moo tax dama doon insister bu si ñi nga xam ne carrément dañ doon teg greffage et tout pour seen greffage et tout dañuy sol bonnet yeeg yooyu noonu pour bañ mèche wadd ci wala dara moo tax dama si doon insister lu bëri daal. bon waaw ñu ngi sant ñëpp
di gërëm ñëpp waaye di leen sant yéen itam ndax sonal naa leen trop pour la première fois nag ma amoon programme muy taw moo tax bés bi sonn nañ trop mais nag sant yàlla daal ñi ngi encouragé waat jeunes yëpp ku si nekk lépp li nga mënti nekk bu ko xeeb te nga jàpp mu dëgg te xam ne dina baax sunu borom ñëpp la fi nekkal te mooy may ñëpp nag des fois nag dina jaarale wërsëg si nit mais da ngay jàpp ne sunu borom moo ko jaarale mais taxul nga xeeb sa bopp wala dara na nga gëm sa bopp rek fulaal li ngay def yaakaar naa dina baax incha allah.